batay mu ne bo farlo ci bo déggé keneen tisli nga gaaw wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal yalla day moy cant ci tolluwaay bu ne ak mbir mu ne bo farlo ci bo déggé keneen tisli yow nga gaaw wax ko yalla musal la ci metitu bañ ak metitu nopp yow ci sa bop mom bo tislé dañ la sant nga wax alhamdulillahi rabbil alamin limu wax fi nak mo yow ci sa bop tisli wo da nga dégg keneen tisli yow nak nga gaaw sant yalla ne alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal lolou boko defé yalla musal la ci metitu bañ ak metitu nopp mu ne itam bu ak lak amé na nga daldi gaaw wax allahu akbar kabar ndax kabar yoy day fay lak ga su dé ngelawit ngelawlu bare bari lo ragal mu yaq dara mba mu gañ la ba tay rek dalal di kabar allahu akbar ndax day daldi dalal ngelaw la ñana nak bëtt bu fekkee mom lañ bëgg mocc ben nga bind li mba nga moccé ko wa isa qara'ta alqur'ana ba ci hijaban masturan tek ci wa in yakadu alladhina kafaru ba ci wa ma huwa illa dhikrun lil alamin tek ci nak yasin wa qur'anil hakim ba ca batu yobbu siron lolu tambalé ci wa isa qara'ta alqur'ana ba ci jël ben sourate yasin ba agé ci yobbu sirona fa aghshaynahu fahum la yubsirun lolu dal des nako